Part 7. koor gii nu ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ci bughyatul muslimina benn addis boo xam ne bughyatul muslimina ko andi Daawuda nettali na ko Abu Hasan nettali na ko mu bokk ci addis yi gën a wér attaahimu shakiru bi mansilati saa'imi sabiri kon mi ngi wane ne ñuy wax sax ci kat lan ne dani ki ñëw rek fekk ñam wi lekk ba suur sant yàlla lekk ci ñamu cant gi ba regg rek sant cantam googu mu waxut ki joxe ñam mi da caa lekk rek moom sant cantam ga bu nu ko peesee mokki woo koor gi ba mu jeex takk te muñ ko ci li yàlla naqari yàlla yëpp te yàlla nangu ko moo cant gaa tolloo addis la sallallahu alayhi wa sallam ko wax demal ci buxyat muslimin dama leen di jox ay référence ci ay téere jàngkat yi dem ca xool ko ñoo leen gën a xam liñ jàng fop dañ ñoo xamal lu ñu xamut moo tax ñu sax ci sant Sëriñ Saaliw gis nga jëlee naa koor gi ak cant gi mu doon de waaye bu demee ba yàqu sax cant koy defar waaw koor day yàqu di léeg-léeg nga def lool ci biir koor ci sariixa laa wax de sariixa tijjee ñépp ak may dégg ci sariixa laa wax de dangay def lool yàlla day gedd sa koor yow sag weer bokkutoo ci weer wi nga ne mun la tuub sax taxul ñu baal la nooy def ne xanaa kafaara yooyee bokk na ci rek ñi nga xam ne sariixa ki woor ci digg bëccëg ànd ak soxnaam ta tay ko génn na ci koor gi fi mu fii ak kafaara wut kafaara ñu ne lan ba jaam di am goreel jaam wala woor ñaari weer yu toftaloo yonent bi ne ba ca gënal yàlla nag te moom la bëgg ngeen kafaaraa ko mooy ban togg ay ñam leel ay miskin ñam yooyu ngay togg di berne mooy defaraat koor gi bu yàqoo te berne gee cant gi koor gi tax bu yàqoo cant gee koy réparé looloo daal aj màkk di aj màkk waxuma la cant jëm doon waaye moom day yàqu ni koor di yàqu aj màkk da nga aj ba yàgg sax aj yàqu booba boo ko gaawul defaraat xam nga ne aj ji tudd ab tukki voyage ajatoo ñu bari fi ne nii xanaa xamul dañoo tukki rek bi xamuñ ci dara ñëw ñu naan leen alaaji ak ajaratu fekk déedéet voyageur lañu waaw tourisme ngay dégg aj màkk boobu bu yàqoo ba xam nga ko cant gi defare bu am na ci yooyu da ngay jàng sóoratu Lan'am bala nga ko dab sóoratul Maa'ida moo lay wax ya koy yàq doog laax la koy defar jaxala llaahu al-kahbata al-bayta al-haraama xiyaaman linnaasi wa sahra al-haraama wal hadiya wal xalaa'ida zaalika li ta'lamu anna allaha ya'lamu maa fi s-samaawaati wa maa fi l-ardi wa anna allaha bi kulli shay'in aliim i'lamu anna allaha shadiidul iqaab wa anna allaha gafuurun rahiim xam nga bu yàqoo noo koy defaree ren di